Serigne Babacar Sy booy wax ci Serigne Babacar Sy sama xol bi day seet ndax damay xam ne borom pas-pas mooy wax ci Serigne Babacar Sy àddinaa ngi lay seetaan yan kàddu nga mën a wax ñi nga xamante ni ñu ngi ci àll bi te seen xel yëpp nekk ci Tivaouane bu Alaaji Malick ndax woote bi Mame Maodo waxoon ñëw leen ngeen màggal li ma gudd juddu yonent bi nga taxaw ci biir rawdu Serigne Babacar Sy lan ngay wax taalibe yi am pas-pas te nekk ci àll bi. waaw li ma leen di wax rek mooy d'abord di la nuyu yow suñu soppe El Hadji Mbengue Diop Ndox TV di la xamal ni ku la sopp laa ndax la ma la daan wax rek ci li ngay liggéey ci xadara bi jëmale ko ci wane li nga xamante ni mooy les actions yi gën a noble ci Tivaouane nga koy génne moo xam sur le plan politique sur le plan religieux sur le plan administratif tout ce qui est si wàllu développement Tivaouane loolu Ndox TV man ci yow laa koy xool di sant bu baax nag di gërëm kilifa yi fi nekk waaye di ziar bu baax alxalifa sëñ Babacar Sy Mouhamadou Ni Mansour ak mboolem ay rakkam waaye di ko jaar nag ci sama buntu ci xadara muy Serigne Moustapha Sy Al Amine yàlla yàlla guddal fan di wax ñi nga xamante ne ñu ngi ci biti dégg naa sëñ Abdou fii mu wax ba ca gu gàmmu am na ku tëdd gis Serigne Babacar Sy mu nekk ci biir Tivaouane di dox dox bu dëgër di dox dox bu dëgër bi mu rombee kooku catu la ko jox ndax amul temps dellu si waat kooku am lu mu yëg ci xalam ndax borom pas-pas la ci génn gi de ñu ne sëñ Babacar dellu si ne ko nii nga bëgg waaye nga mayoon ma rek dama doon xool ganu Alaaji Malick ñan ñoo ñëw ak ñan ñoo ñëw allahu akbar pour wan la fi mu tegoon gàmm gi kon képp koo xamante ni yaa ngi dans la diaspora dañuy ñaan yàlla na la yàlla yombal nga mën a ñëw ku ko mën nag amoo ngant ndax woote la boo xam waaw ku ko mën amoo ngant Seydi Hadji Malick dafa ne woon ku ba góor saane bu ma sañoon ku ma am nga ñëw fekkee si ko ndax ku fi am diine te mu wér maa la ko jox ku fi am tarixa te mu wér maa la ko jox wala ka la ko jox maa ko jox sëñ Ba sëñ Abdou ma déggoon mu ne mag mu am benn dëgg waaw te fasu ko yéen wax lu dul ci génn guddi bu sañoon ku mu am nga ñëw fekkee ko muy un homme une nuit un message homme bi di Seydi Hadji Malick guddi gi mooy guddi gi yonent bi juddoo message bi mooy la mu waxoon ni fu mu teg tànkam teggi ma teg suma bos message boobu lay joxe loolu moo tax ku mu am boo mënulee ñëw war nga teewlu fukki fan yi parce que Seydi Hadji Malick fukki fan ak ñaar la jël nguur soobaat nit ñi waxuma la waa Sénégal waaye adduna bi si nàmbal cuubu yonent bi ndax moom kaafatan li naas rahmatan lil alamin Seydi Hadji Malick donn loolu moo tax mu jox ñu fukki fan ak ñaar guddi gu nekk di guddi goo xam ci la ñuy màggal yonent bi fii rek la parce que loo gis dafa am zaat am martaba zaat mooy lu yàgg mooy cosaan zaatam yàgg na fi waaye pour ñu xam nuñ koy jaamoo jox ko cër bi mu yeyoo foog yonent bi mooy lu yàgg mooy cosaan fekk martabaam ñëwul loolu du feeñ zaatu yàlla yàgg na fi zaatam yàgg na fi waaye pour ñu xam nuñ koy jaamoo jox ko cër bi mu yeyoo foog yonent bi ñëw moo tax yonent bi mooy martaba yàlla ci kaw suuf yonent bi zaatam yàgg na fi li tax mooy inna allaha wa malaykatahu yusalluna ala nabi moo ko fi jiitu waaye bi mu ñëwee moom yonent bi salaatul faatih mooy martaba yonent bi ci kaw suuf waaye salaatul faatih zaatam yàgg na fi ndax yàllaa ngi julli ci yonent bi jaaree ko si salaat faatih mais bu martaba bi ñëwul woon salaat faatih du feeñ moo tax Cheikh Ahmed Tidiane mooy martaba salaatul faatih waaye gàmmu it zaatam yàgg na moo tax damay koy nangul ñi ne Maodo am nañu ko njëkk a gàmmu waaye mooy martaba bi tant que ñëwul woon burdu du am affaire bu nekkul ci nga njëkk ko def wala mujjee ko def affaire baa ngi ki mu doon xam nga am na koo xam boo ko rombee fii jëm ci àll bii ci biir Tivaouane muy daaj barak te kenn jàppale ko ci daajunu barak bi nga romb ko def mu koy ràbb di ko daaj te kenn jàppale ko ci fa mu ko xamee du fii loolu ma tax Seydi Hadji Malick fi mu déggee gàmmu xamee fa gàmmu du fii loolu lañ war a lijjanti kon nag ñu ndokkeel ñëpp woo ñëpp ci guddi gi barke Seydina Muhammad ni nga garaaw dafa la ilaha illallah muhammad rasul maa ngi lay ziar mbay maa ngi lay ziar bu baax yaa ngi ci réew du Serigne Babacar Sy sama nonk tabarakallah sama nonk maa ko xam maa xam ay maamam maa xam baayam maa xam yaayam ci ëtt sëñ Babacar Sy moom nag moom yamalewul dara ak turandoom maa ko xam maa xam ne lu ñu am ci àddina sëñ Babacar Sy lañ ko sëñ Babacar Sy jaarale ko ci sëñ Abdou Amin di léppam tey mu jël léppam jox sëñ Moussa gisuma kenn gisuma dara moom rek moom kot dong képp la ilaha waaw am ci nag satisfaction yu rëy ay ndeysaan ci lépp nag kenn du wax leen Serigne Abdoulaye Zaman waaw maa la wax lii te lépp lu sutura bu ma yàlla defal ci àddina ginnaaw sama ndey ak sama baay la li may wax man xam naa la di waaw waxin la rek dem naa ba France fekk ko fu mu ne ma kër gii de
sëñ Abdou fii la daan wàcc jardin bi la daan doxal. loolu nag démb la woon ca sëñ Babacar Si la woon ak maam ñi ngi mbaay ak ñooñu ñu yàgg lay ndeysaan kii xam na li xew moo tax damay bëgg wax ak moom ndax xam na li xew. booba la woon dafa yàgg yaay ndox mbay. kii bàyyam lu mu am ëtt Sidaaj Malick la leen tudde ñëpp lay ndeysaan sama papa amul benn mbokk benn doom bu tudd mbokk. kenn du ci yaafus nag kenn ku ci ne fa nga nekk yaay major ba Maodo. question rek comme ñoo gën a mokk soldat. suñu waajur. dëgg la de du ñu poser question. borom jumaa ji boo déggee wax ji kii mooy borom bonekaare Cheikh Seydi Aboubacar Si borom bonekaare baa ngi nii mbokk yi bu may wax ci moom damay sawar billaay barke alxuraan bu ñu ñëpp kenn ku ci ne mani la woon na nga wax fii ci commentaire li la sëriñ Babacar Si defal billaay barke alxuraan bu yowmal xiyaama lañ fi jóge kenn ku ci ne am na foo jaar ak moom am na ñoo xam fi ñu jaar ak Cheikh Seydi Aboubacar Si duñu ko wax ndax bu ñu ko waxee nit dañ koy weddi te bu ñu ko weddee mën nañoo alku alxaaji Mbégi Jóob ak Mam Ndox TV fii ci Tivaouane bu alaaji Malick borom bonekaare baa ngi nii tabaarakallaahu borom jàkkay étage jaa ngi nii tabaarakalla borom manto baa ngi nii borom ñaari sorol yaa ngi noonu Cheikh Seydi Aboubacar Si borom bonekaare bi billaay barke alxuraan sama maam Mbay doon dem moo ni woon mboolem ku daan seet aas junneem ñëw ci seet si ko sëñ Babacar Si toog wuutu aas ak fayda mbër mu ñëw taxaw di jëm sóoru aas mbay jaggi tey kenn muumu ko waaye keroog jut kenn nee na sama maam Mbay doon day wax ni budul woon jotaayam fii kat liggéey bii fi aas defoon du am benn jeexital ndekoon gaa yi ruute ko ndax faydaam tabarkalla nee na Cheikh Seydi Aboubacar Si borom bonekaare bi moo doon wax naan ñett ku ci dut sa baaraam Babacar Si damm ko ñu ni ko ban la mu ni diine gi wallaay ndeysaan ñu ni ko ak ban mu ni tariixa bi ñu ni ko ak ban mu ni kër Cheikh Seydi El Hadji Malick Si képp ku ci dugal sa loxo te du lu jaadu wala lu baax man Cheikh Seydi Aboubacar Si naa damm sa baaraam yàlla nañ ko yàlla fayal ci barke yonent bi tawàll yàlla boole ñu ci moom ci barke alxuraan alxaaji Mbégi Jóob ak Mam Ndox TV may wax ak yow Tiwaawan fi mu toll nii dafa am lu fiy xeeñ li fiy xeeñ mooy lan Cheikh Seydi Hadji Malick yàlla nañ ko yàlla fayal ci barke yonent bi yàlla nañ yàlla fayal xeetu Seydina Mouhamad gi Cheikh Seydi Hadji Malick xamoon ba tax mu woote fii sànq damaa waxoon ni képp koo xamante ni yaa ngi dëkk Tiwaawan war ngaa sant Mam Maodo gars yi ni ma lu tax ma ni leen imaginer leen tey Cheikh Seydi Hadji Malick demoon Fongolemi wala mu dem Casamance wala mu dem Ziguinchor wala mu dem Tambacounda wala mu dem feneen ak feneen toog fa def fa gàmm ñun waa Tiwaawan nan la ñuy def mooy ut suñuy biis luye suñu ay kaar takk suñu njaboot fas yéene dem Fongolemi wala fas yéene dem Ziguinchor